xam ne nag rasulillahi jóge na fi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mi doon dox ci mbedd yi ci suuf si ñu koy gis depuis ay at. jóge na fi. sallallahu alayhi wa sallam. c'est fini amatul retour mënatuñ ko delloo si waat mënatuñ ko indiwaat. c'est fini ñu xool ko tëraay bi muy gën a rafet. di gën a rayonné mais di dégager ay parfum yoo xam ni. ñoom jaaxle nañ parfum yi fan la am ci àddina xamuñu ko. parfum yi mu doon dégager ci tëraayam noonu moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mais ñu gis ko muy gën a leer di gën a rayonné. coow la nag tas ci biir Màkka rasulullah sallallahu alayhi wa sallam génn na àddina ñii sëlfaañoo ñii ni loolu du fi amee. ñii bay seen bopp yi ci suuf si. ñii di yuuxoo ñuy topp àll bi di daw. c'est insupportable rasulullah sallallahu alayhi wa sallam attanu génn àddina bàyyi leen fi nii. ci ñoonu Ousmane fañ ko fekkoon moom mu toog muntu la wax. bi ñu ko yont bi génn àddina dafa lu xamutul lu muy wax. alin ak kattan gu bare gi yëpp. bi ñu ko yont bi génn àddina dafa mel ni ko lafañ. tànk yi bañ muntu la jóg fi mu toog muy mërmëri mais muntu la jóg. Omar moom dafa mel ni ku tàqali koog sagoom yor jaasim di waaxu ci naaju tàng bi ku ko wax ma rey la. ku ñu yont bi dee na ma rey la ku ñu Rasulullah génn àddina ma rey la ku ko wax ma rey la. ñëpp noppi kenn ñemeetu ko wax. ñu ne woowi leen Abu Bakr Sadiq. Abu Bakr nekku fi. ma nga ca soxnaam bu nekk ci beneen dëkk. sunu aliya ma nga ci sunu aliya. ndeysaan ñu takk fas daw dikk ni ko Abu Bakrin ñëwal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam génn àddina mu jóg ndànk ànd ak sagoom ak dal ñëw ba agsi ci dëkk bi fekk nit ñi di sëlfaañoo mu ne Omar ñëw ba ci moom ni ko Omar téye ci loxo bi ni ko eggal suuf. Omar toog. ndeysaan mu ne leen yéen nit ñi yéen jullit yi képp ku doon jaamu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom de dee na dem na. wallaahi. waaye képp ku gëmoon yàlla di ko jaamu yàlla di mi ngi fi du fi jóge ba mukk. nit ñi nag xaw mel lu nekkaat nit tuuti. man kaana yaabudu allah fa inna allah xayyun laa yamut. du fi wa man kaana yaabudu muhammadan fa inna muhammadan qad maata. dem moom mi ngi ci néeg bi tëdd génn naa. wallaahi. waaw ku mu taxaw ngay jaamu tekki sa ngem. ku nekk nag jaxaw jaaxle. ndeysaan. léegi kon lu fi des coow li nag tàmbali waa ansaari jaar nii muhajirin jaar nii. ndeysaan. kan moo war a remplacer rasulullah sallallahu alayhi wasallam te dencaguñ ko. coow li ni combay. ndeysaan. gis nga nag njaga. fii mooy fi gën a compliqué ci l'islam instant yi mooy li gën a maanaam destin wu l'islam yëpp lii moo koy déterminer. instant yi mooy ndono bi. mooy ndono bi lii mooy maanaam événement yi ni muy demee. li avenir u l'islam ci la nekk. kon xam naa dañuy daal dugg nag ci yonent bi ndax gars yi ñu ngi koy xaar sallallahu alayhi wa sallam ci fanam yu mujj ci kaw suuf. loolu nag xam naa ni dana daw yaram. wallaay ndeysaan. ki ñu amul kudul moom bëgguñu kudul moom. dëgg-dëgg bu dee tàggoo nekk ci ay fanam yu mujj. dina xaw a metti macha allahu taala waaye nag soriwuñu sallallahu alayhi wa sallam. Haaj Njaga wallaay noonu la demee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam matal na mission ci kaw suuf. ki gën ci nit ñi ki yàlla wàccee woon mu gënee àdduna màkkatul mukarram ci benn espace ci planète Terre musul ñëw Afrique musul dem Europe musul dem Russie xamul dëkk yu bare bare fa ñu nekk dafa leen di dégg rek moom li mu dox barewul trop moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye mooy le meilleur ci li yàlla bind. waaw mooy ki jàngal nit ñi mbaax. moo ñu jàngal ragal yàlla. moo leen jàngal bëgg yàlla. moo leen jàngal soppante. moo leen jàngal yërëmante dimbalante sagalante. nekkoon ku tedd ku dal ku am kersa ku am sutura ku am yitte. waaye ku laa biir ku yaa biir. koo xam ne boo ko gisee da ngay gis ni mbaax rek moo nekk ci moom ak cofeel boo ko gisee da ngay yëg ni kii mooy ku mat ku baax ku la yërëm. ku am ci yow ñeewante donte ne yow mu ayib nga ko yéene. da ngay gis ni kii ku responsable la waaye kii kilifa gu mat kilifa la moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu doxal mission li ko yàlla yónnee woon mat na defatu fi dara. bi mu amee 40 ans yónni nañ ko bi mu amee 63 ans mission ba jeex na. kon moom dafay dem parce que loolu rek ko fi indi woon. ñëw fi pour dund
ñëwu fi pour am alal, ñëwu fi pour tabaxi kër, ñëwu fi pour construire ay immeuble wala ay gratte-ciel. dafa ñëw pour indil nit ñi baax, waaye dafay fekk ay nit yu feebar, ay nit yu seen jikko yàqu, ay nit yoo xam ne xërëm la ñu gëm, waaye li gën a garaaw jaamu xërëm mooy ay valeur amuñu ko, ay jikko yu baax amuñu ko, dañuy lorante, dañuy tooñante, dañuy ŋàññante, dañuy toroxalante, dañuy toroxal jigéen. tey nag mission am jeex na. saaba yi ñu ngi nii dugg nañ ci diine l'islam par milliers. Abu Bakrin, Omar, Ousmane, Ali ak yeneen i saaba yu bare bare ñoom ñëpp yi ngi koy gis muy dundal seen xol, gis rasulullahi moo leen di bégloo. bu ñu yeewoo suba kenn ku nekk li nga yàkkamte mooy dem gis ko. mu wax ak yow te nit ñi bare bare kenn ku nekk am na sa yitte, am na sa jot. waaye nag ala kulli xaal bu mission am jeexee daf fi war a jóge. waaye ñoom séentuwuñu, programme wuñu, defuñu seen bopp yonent bi di génn àddina. xalaatuñ ko, yàlla nag mi ngi leen koy bàyyiloo xel. na leen seen waa ji dafay dee de. naan ni yonent bi yow sa bopp da ngay dee. te ñoom it dañuy dee. waaw. innaka mayitu. wa innahum ñoom tamit. mayituuna. ñoom it dañuy dee de. waaw. ni koy timit musuma fee yónni kenn. koo xamante ni si da nga fay nekk sax fi te doo dee di fi jóge doo fi jóge. pour yëpp mi ngi leen di bàyyiloo xel. mi ngi leen di bàyyiloo xel ni leen. seen waa ji day dem. waaw. wa maa jaxalnaa li basharin min qablikal xulda. amul kenn ku ma fi mas a bàyyi yónni ku fi sax. afa in mata ma ndax yow boo deewnu fa humul xaaliduun ñoom dañ fiy sax. ni dee ni ko déedéet duñ fi sax de. bakkan bu nekk. dana bu mas dund. da nga mos dee. waaw. danaa leen nattoo nag. danaa leen nattoo yu baax ak yu neex. pour fitnaal leen xam nga lu ma ci neex yàlla nee na ak yu neex pour fitnaal leen. waaw yu neex yi sax fitna la. àddina même yu neex yi boo ko seetloo dëgg ki ko yor xool ko dina dem ba gis ni ci doon daal lii coono dong la fitna rek la. waaw. li ñuy tuddee bokk lu neex bokk. li ñuy tuddee lu neex waxuma wóoruma ba xam mooy li neex mais li ñuy tuddee lu neex mooy ma am alal yu bare am kër yu rafet am ay oto dañ koy tuddee lu neex. donc yàlla nee na wa nablukum bi sharri wal xayri fitnatan. maa leen di nattoo yu neex ak yu naqari pour fitnaal leen. waaye mujj ga yëpp fay lay turja'uun rek ñii lu si dellu si man rek ngeen di mujj def. kon nag Rasulullah dundam jeex na yàlla mi ngi leen koy lancé den ko préparé. dernière année bi mu taxaw Arafat. xam na ni jeexal na mu def ndénkaaneem yooya. wax ak ñoom ñëpp jullit yi nekk ay milliers. yonent baa ngi taxaw kaw Arafat. di leen xool xam na ni Arafat gii mooy doon dernier am. dina quitter ce monde. bàyyi leen ak àddinaam seen àddina. di xalaat nag su ma fi jógee lii xew sama ginnaaw. mu am souci lool am tiit lool. am jaaxle lool ci bu ma leen bàyyee ginnaaw liy xew. muy def le maximum possible ci di leen dénk. ndax tey ji xam na ni moom li ko desee ci kaw suuf si bareetul. ajub déwén du ko fi fekk de. xam na loolu mu leen yéen jullit yi yéen nit ñi na ngeen ragal yàlla te na ngeen xam ni bàyyi naa leen ak ñaar yoo xam ne na ngeen ci jàpp bu ngeen ci jàppee du ngeen réer. mooy sama alquran ak sama sunna. waaye maa ngi leen di dénk ngeen jub ngeen yamale ñëpp bu leen beddi kenn bu leen tuutal kenn. ndax ñu bari ci nit ñi dañuy tuutalante ndax xeet wi nga bokk. wala nit ku ñuul nga wala nit ku xonq nga mun leen yooyu yëpp amul. arab gënul nit ku xonq nit ku weex. nit ku weex gënul nit ku ñuul. nit ku ñuul gënul keneen ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla. ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla kon bu leen àttee nit ñi ci seen i xeet wala ci seen i deret wala fu ñu bokk wala ban race lañu na ngeen leen àtte ci dëgg. te na ngeen yërëm jigéen ñi ndax jigéen ñi na ngeen xam ne dañoo am ay droit ci yéen. ni ngeen amee ay droit ci ñoom tamit noonu la ñu amee ay droit ci yéen kon na ngeen leen yërëm waaye na ngeen respectante te bu leen lorante entre jullit bu benn jullit tuur moroomu deret moroomu jullitam. bu mu yàq alalam na leen wóor ni képp ku teral ab jullit yàlla dana la teral alaaxira. képp ku sauver ab jullit yàlla dana la sawe yowmal xiyaam. waaye képp ku toroxal ab jullit yàlla dana la toroxal àdduna ak alaaxira. kon na ngeen bàyyi xel loolu bu leen lorante ci seen biir jullit yëpp ay mbokk lañu. jullit yëpp ay frère lañu waay rafetal leen seen i diggante. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ngi leen di dénk discours bi. keroog lu ne wax na ko. ca Arafa. ñëpp ni tekk toog ci naaj bu tàng bi.
di ko déglu muy joxe message bi message parce que mënut a fexe ba sax ak ñoom ijali mu zaman di leen surveiller. wallaay mënut a wax ba jeexal li gars yi nar a wax yëpp mu wax ko. mais quand même le maximum possible mu jox leen ay levier ak ay orientation yoo xam ne buñ ko toppee mën nañoo mucc. ci noonu la ko dikkale nag feebaram ba mu mel ni feebar la boog wala si buru la waaye yaram bi daal tàng na. te li ci yéeme sax mooy moom ci bi mu joxee message ba dafa ni ku ñëwul na ko jottali. ki ñëw ki ku fekkewul. waaw ku fekkewul si message bi ma fi wax. nañ ko transmettre. waaw képp ku fi nekk. waaw warugar la ci yow nga jotal message bi ki ko fekkewul. parce que loolu bëgg na wax ji tas. mu tas nangoo parce que bëgg na ñëpp bàyyi ci xel. parce que xam na ne loolu rek moo mën a dimbali ni ci ndeysaan. macha allah ndeysaan. bi mu tëddee ba war a génn àddina nag mu tëdd ca tëraayam ba njaboot gi wër ko. ndeysaan. mu def ay ndénkaaneem waxtaan ak ñoom ba mujj gi bi feebar bi méttee ba métti mu wan ne toll nag ci étape bi nga xam ne mi ngi war a tàggatoo. ndeysaan. moom rasulullah sallallahu alayhi sallallahu wasallam war a quitter àddina bi war a jóge ci planète terre bi war a dem barzaq dellu ca boroomam toog xaar nag ba yomal xiyam. ndeysaan. ba ñun ñëpp ñu fekk si ko ñun ñoo ngi ñëw ñun 1400 ans après moom. ñun ñi fi nekk ñun moom lañ ñëw. junni at ak ñeenti téeméeri at yonent bi def na discours bi jóge fi ñun ñu soog a judd ñun. ñun lan lañ fi fekk ñun ci lan la ñu nekk. ñun ban situation lañ fekkee loolu beneen problème la njaga. lay beneen problème. waaye mu toog wax nit ñi ma di tudd yàlla di leen dénk yërmande. maa ngi leen di dénk julli ak yërëm ñi ngeen yilif. maa ngi li dénk julli ak yërmande ci jigéen ñi. aleykum bi salaati wa maa malakata aymanukum. wa maa malakata bi imaanukum. di leen ko dénk. wax ja di wàcc ñu koy déglu wax ji wàcc baat bi wàcc ba mujj gi déggatuñ ko. Ali defe naa moom la ñu wax ni moo dëpp noppam ci gémmiñam. dégg muy wax loolu. mu koy répété di ko répété ba mujj gi la mu juddoo ba muy gane àddina la mu mujj bëggoon a wax loolu la mujjee ci làmmiñam. jalaala rabbin rafiix. wallaahi ndeysaan. daal di quitté boobu lañ ko mujj dégg waaye loolu bi mu koy wax suufee na ba nopp ba kenn déggatu ko Seydi Hadji Malick nee na loolu la mujjee wax. jalaala rabbin rafiix. nee na loolu la yonent bi mujjee wax mais loolu bi mu koy wax dootoo dégg parce que dañuy gis gi mi ngi di tëju di tijjeeku di tëju mais amatul son. ndeysaan. ñu dëpp nopp di déglu ba xam lan lay wax. mais déggatuñ ko. moom dem jalaala rabbi rafia. ndeysaan. bi mu nee taf dem na. ñu xam ne nag rasulillahi. jóge na fi. Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. mi doon dox ci mbedd yi ci suuf si ñu koy gis depuis ay at. jóge na fi sallallahu alayhi wa sallam. c'est fini. amatul retour. mënatuñ ko delloosiwaat. mënatuñ ko indiwaat. ndeysaan. c'est fini. ñu xool ko. tëraay bi muy gën a rafet. di gën a rayonné mais di dégager ay parfum yoo xam ni. ñoom jaaxle nañ parfum yi fan la am ci àddina xamuñu ko. parfum yi mu doon dégager ci tëraayam noonu moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mais ñu gis ko muy gën a leer di gën a rayonné. coow la nag tas ci biir Màkka rasulullah sallallahu alayhi wa sallam génn na àddina ñii sëlfaañoo ñii ni loolu du fi amee. ñii bay seen bopp yi ci suuf si. ñii di yuuxoo ñuy topp àll bi di daw. c'est insupportable. rasulullah sallallahu alayhi wa sallam attanu génn àddina bàyyi leen fi nii. ci ñoonu Ousmane fañ ko fekkoon moom mu toog muntu la wax. bi ñu ko yont bi génn àddina dafa lu xamatul lu muy wax. alin ak kattan gu bare gi yëpp. bi ñu ko yont bi génn àddina dafa mel ni ko lafañ. tànk yi bañ muntu la jóg fi mu toog muy mërmëri mais muntu la jóg. Omar moom dafa mel ni ku tàqalikoog sagoom yor jaasim di waaxu ci naaju tàng bi ku ko wax ma rey la. kon yonent bi dee na ma rey la kon rasulullah génn àdduna ma rey la fu ko wax ma rey la. yëpp noppi kenn ñemeetu ko wax. ñu ne woowi leen Aboubacar Sadiq. Aboubacar nekku fi. ma nga ca soxnaam bu nekk ci beneen dëkk. sunu aliya ma nga ci sunu aliya. ndeysaan. ñu takk fas daw dikk ne ko Aboubacar ñëwal rasulullah sallallahu alayhi wasallam génn àddina mu jóg ndànk ànd ak sagoom ak dal ñëw ba agsi ci dëkk bi fekk nit ñi di sëlfaañoo mu ne Omar. ñëw ba ci moom ni ko Omar téye ci loxo bi ni ko eggal suuf. Omar toog. ndeysaan. mu ne leen yéen nit ñi yéen jullit yi képp ku doon jaamu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom de dee na dem na. wallaahi.
waaye képp ku gëmoon yàlla di ko jaamu yàlla di mi ngi fi du fi jóge ba mukk. nit ñi nag xaw mel lu nekkaat nit tuuti. man kaana yaabudu llaha fa inna allaha hayyun laa yamuut. du fi dee man kaana yaabudu muhammadan fa inna muhammadan qad maata. dem moom mi ngi ci néeg bi tëdd génn naa. wallaahi. waaw ku mu taxoon ngay jaamu tekki sa ngem. ku nekk nag jaxaw jaaxle. ndeysaan. léegi kon lu fi des coow li nag tàmbali waa ansaari jaar nii muhajirin jaar nii. ndeysaan. kan moo war a remplacer rasulullah sallallahu alayhi wasallam te dencaguñ ko. coow li ni combay. ndeysaan. gis nga nag njaga. fii mooy fi gën a compliqué ci l'islam instant yi mooy li gën a maanaam destin wu l'islam yëpp lii moo koy déterminer. mooy ndono bi instant yi mooy ndono bi. mooy ndono bi lii mooy maanaam événement yi ni muy demee. li avenir u l'islam ci la nekk. ndeysaan. avenir u l'islam yëpp mi ngi nekk ci événement yi li koy déterminer. ndeysaan. fan la ñu jëm tey coow li bari na ñi waa ansaar yi bëgg ñoom ni nguur gi pouvoir bi dafa war a des ci ñoom. ndax bi yonent bi génnee ñoo ko làq fat ko. ñoo ko dimbali ñoo ko jox doole. waa Màkka yi ni leen déedéet. yéen kay ay nit ñu baax ngeen gën a waaye mbir mi nag Màkka la nag Màkka fa la Rasulullah jógee àddina. waa Màkka ñoo war a yor pouvoir bi Màkka la war a toog. ñii ni déedéet kon Abu Bakr lañ koy jox ñii ni déedéet Omar a ko war a remplacer ñii ni déedéet Ousmane a ko war a remplacer ñii ni déedéet Ali moo ko war a remplacer. ñu ne yéen ñi nga xam ne yéen Abu Bakr la ko war yéen ni Ali moo ko war a remplacer lu tax ngeen ne Ali moo ko war a remplacer. luy seen preuve ñu ne Ali Abu Talib musta su jootal xërëm te fii ñun ñëpp su jootal nañ xërëm. ñu ne waaw ñu ne Ali Abi Talib mooy mbokk yonent bi nag ci deret nag. ndax seen i bàyyee bokk. waaw. Ali Abi Talib moom kat yonent bi moo ko yar mu boot ci ginnaawam muy mbokkam mu ko jege lool ba pare moo ko yar. te moo ko may doomam mu denc ko. te Ali Abi Talib yonent bi nee na moom mooy néegu xam-xam. Ali mooy buntu ba. comme nag moo ëpp xam-xam mooy mbokkam ci deret moom musta jaamu xërëm te moo denc doomu yonent bi waaye kii kay yàlla na mu yor ko muy remplacer ko. ñu ne loolu de jub na rafet na. ñii dikk ni leen Ousmane la ñu ne lu tax ngeen ne Ousmane la ñu ne Ousmane moo mokkal alquran. ñu ne waaw ñu ne Ousmane mooy ki nga xamante ni si denc na ñaari. doomi yonent bi ñu koy wax nóoréy ni mu ñu ne waaw donte ne yooya yàlla ñooñu génn nañu àdduna amu ca njaboot. waaye quand même denc na ñaari doomu yonent bi. denc na ñaari doomu yonent bi ñu ne déet waay ñu ne Ousmane day moom la yonent bi daan jox secret. te moom la yonent bi gënoon a respecté. ndax benn bis dañoo ñëw saaba yi ku ñëw di fekk Rasulullah tëdd di def coñcoom. ku dikk nuyoo mun la bisimilah nga jugu toog mais changé wul fi mu jóg. mais Ousmane moom bi mu ñëwee ni asalaamaaleykum yonent bi dafa jóg toogaayam. defaruwaat ni ko waaleykum salaam. saaba yi ni yaa rasulallahi waaw lan moo tax ñun bi ñu ñëwee defoo lii Ousmane moom bi mu ñëwee mu def ko mu ni man kat Jibril moo dikk ni ma yàlla nee na dafa rus Ousmane. malaaka yi rus ko. malaaka ndax Ousmane dafa rus yàlla ba buy tëdd guddi ci biir néeg moom ci ndum day rus a sumeeku. moo tax mu rus ko ba pare yonent bi moom la daan jox secret ku amoon kersa la moom Ousmane. ku civilisé la woon. ku denc la woon ku calme violence verbale bi daan xaw a nekk ci yenn saaba yi amul woon ci moom wax yu dëgër yooyu. ku tegg nu woon la ci ni muy waxee. yonent bi daan ko jox secret yoo xam ne du ko wax ñëpp. ñu ne loolu di jub na waaye yéen ñu ne Omar nag ñu ne waaw Omar kay. mooy ki yëkkati lislaam de. ba ñuy làqatu di dugg ci néegi di nodd ñu ko yëkk ci kaw di rocceeku di dem di fekk yonent bi Madinatul Munawwara Ali Omar moo dikk toj ndax ñu nodd ci kaw ñu nodd ci kaw. Omar moo dikk génn gàddaay nit ñi di jóg guddi ku nekk di rocceeku di génn foo jaar moom mu bàyyi ba digg bëccëg mu dem ci penc ma ni maa ngi nii di gàddaay toppi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam képp ku sa bëgg sa jabar ténj la sa doonu jirim dab ma. daal di wane ginnaaw dem mbooloo mu bare topp ko mu yóbbaale leen. Omar moom la yonent bi ni bu yàlla doon yónni beneen yonent ba ne Omar lay doon Omar mooy ki nga xam ne bu ko seytaane gisee ci mbedd jàdd ndax dëggu gi nekk ci moom. lampi aljanna yi yonent bi gis na fa yoo xamante ni dañu ko leeruk Seydina Omar moo leen di taal. wan nañ ko fa kër goo xam dañu ko Seydina Omar ibn Khattab moo ko moom. kon nag bu yonent bi neen bu yàlla doon yónni beneen yonent ma ne Omar lay doon kon Omar mii kay moo ko war a remplacer. ñu ne ko loolu de jub na yéen ñi ne Abu Bakr nag ñu ne Abu Bakr as-Siddiq mooy ki nga xam ne yonent bi moo ni moom kii ku dëggu la. Abu Bakrin moom moo njëkk a gëm yonent bi. te moom xaritam lu woon naka si njëkk sax ñuy ànd yonent bi bee ko màggee 2 ans et quelques mois
lim ko magee moom la ko jiitoo. maanaam bi yonent bi demee lim magee Aboubacar. loolu la ko jiitoo. loolu la ko jiitoo. 2 ans yi mu ko magee. moom la ko jiitoo moom la ko jiitoo. 2 ans yi tegal na quelques mois yu gàtt yu néew rek. Aboubacar Sadiq moomu moo jël alalam def ci. bi yonent bi di gàddaay moom la àndal. bi yonent bi riñaanee Aboubacar la dégg baatam ca kaw asamaan muy wax ak moom. ndeysaan. waaye kon nag Aboubacar nii te bi yonent bi nag taxawee feebar Aboubacar la wax ni ko jiital la. moom la jiital wallaay. xam nga loolu moom. yaakaar naa benn mënu koo féete kaw. te ba muy gàddaay moom la àndal ci xunc ma. ba muy gàddaay moom la àndal ba mu riñaanee ca asamaan moom la fa dégg. bi muy jiital nit moom la jiital. moo daan jël alalam def ci moom la njëkk a àndal moo ko njëkk a gëm. jaaduwul ndax. kay yeeyoo na ko de. yell na. waaw dëgg yàlla. mujj gi nag assemblée bi d'accord ñu fal Aboubacar Sadiq mu remplacer Rasulullah sallallahu alayhi wasallam léegi nag ñëpp dikk Omar dikk daal di joxe kiiwam wane ni ko ànd na ak yow fas la yéene jàppale ci sa nguur am na ñu wax ne Ali xaw naa yéex a ñëw. mais mujj gi ñëw na. donte ne xëy na retardé na parce que pression yi ak li tegu ci kawam ak wax ji tamit bloqué na ko. mais boobu nit yaa ngi ci seen biir seytaane yaa ngi seen biir jaxasekat yaa ngi ci seen biir. yàqkat yaa ngi ci seen biir yahudi yi ñu ngi ci seen biir bëgg affaire bi tas tey lépp yàqu na fi jógee. comme méthode yi seytaane am habitude di ko def. Ousmane ñëw moo tax li ëpp ci nguurug Aboubacar def na fa 2 ans yu tegal quelques mois waaye 2 ans yooyu liggéey na ci lu rëy a rëy ndax Aboubacar moment bi mu ñëw moo gën a intense. il fallait que d'abord mu stabiliser mbir yi dal. ñëpp dal dëgg la parce que yonent bi dafa génn àddina rek ay révolte commencé am ci arab yi. andoo nangootuñoo fay les impôts. ñu bëri ay factions yu bëri nangootuñoo fay impôt. Aboubacar monté benn armée boo xam ne ay jeunes lañu ay xale la pour ñu dem combattre ñi nga xam ne dañoo bëgg a dissidents yooyu nga xam ne dañoo bëgg a génn. mberu seen bopp ni ñoom fayatuñu impôt bëgg a créer seen loi bopp mu xeex leen pour ñoom ñëpp ñu d'accord a. dugg si waat dellu si waat parce que bu dul loolu l'islam bu tasaaroo mooy am. ñii nii lii la ñii nii lële la ñii nii lële kenn du xam luy l'islam donc il fallait que coûte que coûte ñooñu nangoo rangé wu wala boog ñu génn ci l'islam mu jeex ñu xeex leen moo tax bu presque temps bi yëpp ci loolu la ko def. 2 ans yi waaye ci biir 2 ans yooyu du yóbbu na ci pays arabe yëpp zone arabe boobu yëpp moo ko toj. moom Aboubacar stabiliser waat affaire yi delloo si waat ñi génnoon ba ñëpp ni waat cocc ci waa Madina yeeg waa Makka yeeg ñëpp dellu si waat mais 2 ans yi gàtt na. génn àdduna dugal ko feebar bi nga xamante ni si moo ko daan daaneel chaque année. dikk daaneelaat ko ndax bañ nekkee ci xuntuma moo ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba ñuy gàddaay. benn jaan da ko faamaat ci biir xunt bi. dafa gis benn pax ni ñu nekkee ci biir xunt bi mu gis benn pax mu xool gis benn bopp ñàngoor di génn ci biir pax mi. te boobu yonent bi fi mu tëdd mi ngi nelaw. Aboubacar xalaat ni ñàngoor bi bu génnee day matt Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu jël tànkam sës ko ci buntu pax mi ci biir pax mi ci biir xunt bi. ñàngoor bi matt ko pour bëgg a génn mënut a génn mu matt ko bu Aboubacar sonn. mujj gi dangar jàpp ko muy yéeg. dangar ji jàpp ko. mu Aboubacar mu commencé di transpirer di ñaq ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni mu tëddee ñaq waa ngi wadd ci kawam. di toog ci kawam ñaq bi moo ko yee ñaq Aboubacar bi ndax dangar jaa ngi koy jàpp mu yeewu xool ko. ni ko Aboubacar lu xew. gis muy changé. gis ni muy soppeekoo. parce que jaan bu la màttee moom. mooy loolu mën nga di gonfler sa bët yi soppeeku sa kanam gi di newi nga commencé di changé mën nga commencé deret di génn ça dépend. ndax dangar gi mu ni ko Aboubacar ni ko saay-saay bi nekk fii jaan ji moom ma màtt. jaan ji ni yonent bi man maay jaan yoo xam ne ku ma màtt kenn mënu koo lugg. ndekete seytaane la. Rasulullah ni ko man maay luggkat bi nga xam ne lu jaan màtt ma lugg ko. daal di ñaanal Aboubacar raay tànk bi mu sedd mu wér. ñu génn dem mais nag affaire bi chaque année da koy daaneel mais chaque année bu ñëwee yonent bi raayaat ko ñaan ko rek mu seddaat. mu jàppoo ko noonu bi yonent bi génnee àddina nag affaire bi daaneelaat ko. amul ku ko faj looloo ko génnee àddina. Omar def 2 ans génn àddina kon Aboubacar Sadiq maay nag Aboubacar bi muy génn. moo désigné Omar. moom Aboubacar moo choisir Omar ibnul Khattab ni su ma demee Omar moo may remplacer parce que Omar jàppale na ko bu baax. ci 2 ans yi. soutenir na ko conseiller am la woon yu bëri moo ko conseillé.
Aboubacar génn ñu denc Aboubacar Sadiq jël nguur gi jël pouvoir bi Amirul Mu'minin def ko Omar ibnul Khattab. Omar def fa 10 ans waaye ci biir 10 ans yi Omar combattre na ci lu bari moo toj Égypte. moo toj Iran. Koofa Bachara dëkk yooyu yëpp Omar ci nguuram lañ ko toj ba Afghanistan. ci la ko ubbi. ba Afghanistan kon liggéey na. Omar def fa nekk fa ba def 10 ans ñu xëy benn bis assassiné ko. crime boobu muy premier crime bi ñu rey ci saabay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci ñeent ñooñu. coow li tàkk ki rey Omar kan la mais dafa louche. parce que projet yi tax yëpp ñu rey Omar. bari na yu ñu ci doon laxas waaye benn waa ji ko rey daal benn jaam la benn esclave persan la nee nañ waa ji ab sangam moo ko sant pour que mu rey Omar. waa ji mi ngi tuddoon Pirouz Nahavandi. wala boog Fayrouz am na ñuy wax Fayrouz am ñuy wax Pirouz. Nahavandi. balx la ci persan yu jëkkee balx mooy actuellement le nouvel l'Afghanistan. maanaam waa ji afghan la ci gàttal. mais jamono boobu tudd woon Afghanistan balx la tuddoon. macha allah te boobu perse yi ñoo leen yoroon ñoo contrôlé woon foofu. ñoo géré woon zone boobu moo tax mu nekkoon esclave benn persan. mu tuddoon Pirouz Nahavandi. wala boog Fayrouz Nahavandi. nee nañ problème mu taxe. problème mu impôt yu mu doon fayloo chef am kilifaam yu metti moo tax waa ji ñëw assassiné ko xam nga loolu jubul. am na ñu fexeel Omar ñeneen ñu ko fexeel. fajar bi muy jiite fajar la ko Pirouz fekk ci biir jàkka ji. jam ko paaka. dëbbate ko ay paaka yu bare. waaw ci mbooloo mu bare mu fa nekk. ñu xoole ba waa ji ñëw jam ko peut-être waxuma ne am na ci ay coupa am na ay ñu ko jàppale ci rey bi de. mais da nga naan dafay ñaaw njort ni mais gars yi est-ce que nekkul ña ko wër ña jege Omar. ndax sa xel day ñaaw. est-ce que nekkul ña jege Omar. da ngay xalaat coup d'état. waaw parce que li tax gars yi waa ji ñëw am temps wu jamaat ko te amul réaction. ba Omar wonk ni xaj bi rey na ma. ndeysaan. xaj bi rey na ma. mais wax nañ tamit moom bi muy daw di génn jam na ay saxaaba yu bari ci sàppe si. waaw. dañ ko dabi ca yoon wa. waaw ci la jam. mu xeex ak ñoom jam ci ñu bare nee nañ rey nañ ko am ñu ne reyuñu ko waaye boo demee tey jii Iran. yenn chiites yi tombam mausolée lañ ko defal waa jooju. moom mi rey. wallaahi. waay teg ko ca kaw. xam nga rek. yenn yi boo ko waxee kenn du xam lu muy niroon. waaye mi ngi noonu. ñoom xam nañ ko Pirouz boobu ñoom xam nañ ko mausolée la am Iran ñu koy màggal teg ko ca kaw te moo rey Omar. mais boobu ñoom jàpp nañu xëy na la tax ñoom ñu rey Omar ñoo ko xam kon donc tey jii bu ñu laaj ñooña am na ci ñu participer ci ñi tax ñu rey Omar da nga koy gëm. mais en tout cas noonu la demee Omar nag ci biir xilaafaam googu. moo nommé woon Amr ibnu Asha. al-As. Amr ibnu As. moom la nommé woon gouverneur Égypte. Amr nekk benn gouverneur bu ñëpp kontaan. égyptiens yi bëgg ko. persans yi bëgg ko. muy doxal loi normal Omar moo ko nommé ñu bare. pour que léegi bi fi Omar jógee te waa jooju dafa doon kii égyptiens yi dafa doon ne taxes yi dañ koy fay en fonction récolte yi. maanaam bu récolte bi doxul tuuti la ñuy fay. xam nga yéen yu bëri gouverneur yu bëri dañu la yow lii ngay fay loolu ngay fay rek. bu tool yi doxee loolu ngay fay bu doxul loolu ngay fay. mais moom nag daneen non bu doxul lii ngeen di fay bu doxee ngeen fay lee. d'accord. tabax na foofu benn mosquée moom Amr ibnu al-As. ci tabax am na benn jàkk ba léegi jàkk ja ma nga fa. c'est dommage xew ma sax sinon doon nañu mën a génneel bu ñu boo tàppee woon mosquée de Amr ibnu al-As en Égypte. peut-être dinañ la ko wan. mën ngeen ko génnee ñu gis mosquée bi mu fa xam tabax na ko fa. xaw ma ba xam loolu dinañ ko mën a def très rapide mais je ne pense pas. mais de toute façon am na liggéey bu bare. bi mu paree Ousmane war a ñëw. ndeysaan. remplacer Omar Ousmane ñëw jël xilaafa gi def moom tamit 12 ans yàgg fa. moom nag
moo nangoo jël alxuraan ñu def ko téere donte ni Aboubacar Omar. waxoon na ko Aboubacar mais jotu ko réaliser moom parce que tamit dafa mujj ni Omar ni man daal comme yonent bi defu ko Aboubacar def ko du ma ko def. parce que Aboubacar bi ñu ko dajaleel alxuraan dañu man du ma ko def yonent bi defu ko man Aboubacar du ma ko def. Omar ñëw mu ne yonent bi defu ko Aboubacar def man Omar du ma ko def. Ousmane ñëw nag moom jël ay responsabilités ni léegi alxuraan parce que après benn bataille boo xam ne 300 personnes ci yu moo ko doon alxuraan dañoo dee. bi ci lañ dee bi ci lañ tiit nag ne alxuraan nañ ko dajale parce que ñi ko mokkal ñi ngi dem. ñi ngi jeex. ñi ngi jeex. Ousmane xam ni lii farata la ñu def ko. mu soog a jël ay responsabilités mu dajale alxuraan ci biir dajale alxuraan boobu am na ci ay xeen muy benn. am ñoo xam ne jàpp ni mu dajale alxuraan du nii am na yu mu bàyyi yu mu waroon bàyyi. am na yu mu faral muy benn. ñaareel bi Ousmane dafa folli Amr fal fa keneen. dafa am ñu mu folli fal ñeneen. gars yi jàpp ni Ousmane mii dafay jël ay mbokkam di leen fal ci nguur gi di leen defar ay privilèges folli ñi fi nekkoon. te Amr égyptiens yi duñ ko bëgg donc benn problème bu sérieux la am foofu ci wàllu gestion bi. ni muy gérer état. man mën naa wax ni Ousmane amoon na problème tuuti ci ni muy gérer état. parce que boo ñëwee boo fa fekkee ay nit doo ñëw rek dindi ñëpp fal ñeneen. directement surtout koo xam duñ ko bëgg. parce que Amr boobu moo gën a nekk cause bi. c'est-à-dire cause yu bari yi nga xam ñoo jàpp nañu lii moo tax ñu rey Ousmane lii moo tax ñu rey Ousmane loolu laa lay wax. ñeneen dañ jàpp ne Amr bi mu foll moo tax. parce que après il paraît que ki mu fal bi gars yi defee ay ñëw Medinatul Munawwara di manifesté wu pour li ñu folli Amr. dañ leen a dàq bi ñu delloo dañuy kii dafa bind benn lettre moom Ousmane. wax gouverneur bi ni ko na ngeen leen jàpp tëj leen. ku fay manifesté wu jàppal tëj. gars yi jot ci lettre ba gis ko est-ce que gis nga. ok après dañoo ñëw siégé foofu muy benn Ousmane gars yi jàpp ni ñi rey Omar mënewul enquête. ubbiwul enquête ci ubbiwul enquête bu sérieux maanaam Ousmane amul ay preuve ci yu leer ci mën a dem jàpp assassin yi nga xam ne ñoo rey Omar. nit ñii la mais gars yi xam nañu jaam bi du esclave bi moom la mais am na ay commanditaire am na ñu ko yabal. am na ñu ko def ñu ko sant ñoo ñan la. ñoo lañu bëgg ñu jàpp leen. mais Ousmane mel na ni defu ci dara wala amul preuve. am ñu ko xeen ñu xam dañuy lii moo tax ñu rey ko parce que jéemul jàppale coupable yi rey Omar. ñii ne Amr bi mu folli mooy li ko waral. ñii ne mbokkam yi mu doon fal favoriser leen. jël ay mbokkam xam nga yoolu mel noonu day am ci réew. si le président bi ay mbokkam la jël. doon leen alal ku falu nag say jegeñaay la bokk. ala kulli xaal day am. mënut a ñàkk. mais nit ñi duñu mën a accepter loolu. ñii ni alxuraan ji mu dajale wu ko ci yoon. waaw dajale wu ko ci yoon ñii ni mbokkam la fal ñii ne alalu nguur gi da ko jël donte ne moom ku bare woon alal la. dafa amoon xaalis moom Seydina Ousmane. soxlawul alalu nguur gi. parce que moom borom alal la woon mais peut-être tamit. mënul woon gérer alal ji alal baytimaal ji doon dikk ak yëpp presque daf ko doon delloowaat ñi nga xam ne ñooy responsable yi. parce que moom soxlawu ko. léegi nag loolu bu boobaa population bi li ñuy gis mooy yow da ngaa jël alal ji jox ko say mbokk gis nga. loolu lañ koy attee ci loolu la ñu topp Ousmane affaire bi kat jaaxal leen. coow li dem ñuy xalaat ñuy def ak Ousmane. ba am gars yi ñëw siégé ko muntu la génn këram ñu nekk fa pendant ay jours ci lañ ko assassiné. fekk ko ci biir néegam. mi ngi toog ci biir jàkka ji tiim alxuraan ñu cor ko jaasi deret ji sànni. ba léegi nag am na ñuy wax ni kaamilu alxuraan téere boobu noonu am na benn téere bu mat 300 kilos benn alxuraan boo xam ne 300 kilos la. moom la yoroon. dañu boobu la yoroon mooy bi Ousmane defaroon am na archéologue yu ko découvrir Babylone ca Irak. fa lañ ko gisee nee nañ daal alxuraan boobu mooy bi Ousmane yoroon donc mooy premier exemplaire. mais yenn datation carbonique yi dañuy war dafa mel dañuy wane nii manqué na un siècle wala quelques années
maanaam digganteem ak période boobu daal am na tuuti at décalage quoi. d'accord mais loolu c'est pas évident à 100% du loo xam ne nga jàpp à 500% que ni. amul benn erreur. mën naa am benn marge d'erreur quand même. mën na nekk ni kaamil boobu mooy bi nga xam ne effectivement moom la Ousmane tiimoon. waaye gis nañ ne am na sang am na deret. wax nañu ba bi jàng ba toll ci fa sa yekk fii kawumullahu wa samiul alim fa la deret ji taq. fa la deret ji taq. am na deret dañuy découvrir am na deret moom en tout cas. loolu moom c'est prouvé que ni scientifique deuxième prélèvement yi ba gis ni effectivement c'est du sang. am na deret. c'est du sang kon deretu Ousmane la. të. noonu la Ousmane génne àddina. coow li tàkk. Muawiya mer. Aïcha mer. Ali mer. ñu ne kon Ali mooy remplacer. Seydina Ousmane. Ali jël pouvoir bi. bonjour les dégâts. guerre yi nag fraction yu commencé. guerre yi entre musulmans commencé. moo tax damay wax ni nguuruk Ali ci saaba yi moo gën a metti ndax Ali dafa fekk déjà problème yi am. clan yi taxaw. jullit ci seen biir am ay problèmes sérieux. parce que même jullit ci bi dañ ko doon laaj dañ ko doon réclamer deret Ousmane. oui mais bien sûr. moom seen Ali parce que nee nañ bi ñuy ñëwee di wàllu si. waaw dafa fekk Hassan ak Hussein. te Hassan ak Hussein dafa ñëwoon seen bàyyi dafa leen yebaloon pour ñu dimbali Seydina Ousmane. effectivement. mais dañ ñu ko nag coupable nga. waaw dañ ko mujj accusé ni Alioune moom dafa seetaan meurtrier yi wa ilaa sax loxoom a ngi ci biir. waaw daf ci tax. loolu metti Alioune déjà. Ousmane. Alioune dina xalaat lu koy blessé du ko def. wallaay du ko def. Alioune du xalaat weñ di ko dal. wallaay ndeysaan. mu metti ci xolam ba pare mu gis fraction yi Muawiya def ko pression Aïcha def ko pression ñi ko def pression nan la leen Alioune di def ay njabooti boppam lañu ay mbokkam lañu ay njabooti yonent bi la Aïcha soxna si yonent bi la. nan la ko Alioune di def. Muawiya nan la ko Alioune di def. Ibn Abu Sufyan. ndeysaan mbokkam la te Muawiya ak Ousmane ay cousin lañ. ay mbokk lañu ci seen côté baay ci seen côté yaay. yaayu Ousmane Arwa bintu Xayz. Arwa ak Amina ay cousine lañ. gis nga. ñoom Arwa bi jur Ousmane. ak Amina bi jur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ay cousine lañ. benn bopp lañu. benn ay mbokk lañ famille lañ. ñoom ñëpp ñoo bokk benn maam bi. donc kon ñooñu la tey. Ousmane jóge na fi. Alioune remplacé na ko toog nag. problème yi wër ko mooy que lan nga war a def. léegi yow war ngaa régler problème bi war ngaa régler problème bi war ngaa régler problème bi war ngaa régler problème bi. macha allah. barakallahu. bu ko defee njaga kon. xanaa ko ci Seydina Alioune la ñuy taxaw nii. incha allahu bu ko defee kon prochaine fois bu ñëwee. waaw ñu dugg nag ci bataille yooyu nga xam ne am na. ci diggante Alioune ak jullit yi. comme ni ñu koy defee saa su nekk bii moom sunu benn jigéen moo ko laaj. benn jigéen moo ko laaj. moom sax bi paas laa ko waroon a dugal ndax laaj yi dafa xaw a bari waaye rek ñuy coppat par benn di ko dugal. suñu jigéen boobu nag dafa ni daal moom laajam bii daf ko xaw a jaaxal te bëggoon na professeur nga dimbali ko ci ndax mu xaw a leer ci boppam mooy dafa dégg ñu naan yàlla lu mu def looloo gën. waaw lu yàlla def rek looloo gën ci jaam bi léegi nag ki nga xam ne dafa yor njabootam di liggéey di fayeeku yor njabootam. njabootam nekk ci condition yu baax mu di leen jàngal wala boog ñuy jàngi muy fay muy def li war ci ñoom di leen dundal ba benn bis rek mu def soog wala mu xëy feebar dugg ko ñu dagg ay tànkam wala mu def soog mënatul dara tëdd benn place liggéeyam yàqu njabootam ñu dàq leen ci école yi ñuy jànge këram léeg-léeg ñu taal añ léeg-léeg duñu ko taal kër ga xaw a sooxe léegi loolu ñu ni yàlla def looloo gën ne loolu daal mu àtt na ko waaw ne loolu daal la bëgg nga xam yow noo koy expliquer loolu. waaw loolu moom dana yéem trop ci xalaatinu nit ci nit logique bi muy demee te nit li mu gis ak rek la comprendre. nit li mu gis nii rek. la mën a xam li mu daj nii rek la mën a comprendre. boo dee am xaalis loolu lu baax la boo ñàkkee xaalis loolu musiba la. loolu mooy raisonnement wu nit. malheureusement boo amee dépasse am lépp bu baax a baax loolu mooy li baax. boo ko ñàkkee musiba la catastrophe la. loolu mooy raisonnement wu nit kenn mënu si dara. boo wéree di dem mooy li baax boo ko ñàkkee musiba la. te nag bu ko defee nit comme dafa limité ci gis-gis
ak ci li muy comprendre day àttewoo ci forme yi ci kaw mais mënul xam fond yi mais yàlla moom par contre moom joxul importance àddina du àddina la jox importance du àddina mooy li ëpp valeur du àddina mooy li muy fayee du àdduna mooy li muy dimbalee du àdduna mooy li muy neexalee moom yàlla du àddina la parce que àddina bu fekkee ne moom la yàlla àdduna rek am pour fay la pay gi amul solo parce que ñetti fan nga fi def dee feebar dee màggat ñu suul la mu jeex waaye yàlla en même temps dafa xam suba day jàkkaarloo ki lay xew suba jàkkaarloo kenn ku nekk ci ñun xam jikko yi ne ci yow xam ni nga mel xam fi nga xam ne boo fa jaaree mu doon sa alkaandeek ba tax nga dem jahannama xam fi nga xam ne boo fa jaaree mu doon sa mucc ba tax nga texe xam sa jikko xam say intention xam li nekk sa xol te yow xamagoo ko ci sa bopp yow li nga xamagul ci sa bopp laa wax yàlla da koo xam ci yow léeg-léeg nit dina jàpp ni su ma amoon alal nii lay mel mu dem ba am alal du ko def parce que bi mu koy wax loolu instant boobu loolu la gëm waaye melul noonu instant boobu logique bi muy dund circonstances yi muy dund événement yi muy dund moo tax mu jàpp ni mu gëm ni ci xolam ni lii daal moom lay def mais bu demee ba mbir yi changé ce n'est pas tout simplement que changement bi mooy léegi am na xaalis mais nature bi dafay changé ci moom fréquentation yi changé logique yi changé loi yi changé ci moom droit yi xam nga yi mu doon am yi mu doon fréquenté ak donc ni mu doon raisonné dafay soppeeku bu ko defee ca lay xam dëgg-dëgg moom kan la dëgg ba xam dana continuer la mu doon wax mu koy def wala day soppi jikko waaye lu bari ci nit ñi dañuy soppi jikko ginnaaw ba ñu ñàkkee bi ñu amee mais ba ñuy ñàkk amoon nañu xalaat yu positif mais bi ñu demee ba am yu amatuñ ko loolu dafa disparaître leen dugg leen yooyu yëpp yàlla daf koy xam te nit du ko xam moo tax nit tëg bu ko yàlla xoolee di borom kër gi comme ni mu ko waxee mu ñëw def ko choc ñaanuñu ko yàlla na ko yàlla musal ci ñëpp coppati tànk ya waaj a xëyatul toog ca kër ga amatuñu dépasse école ya kër ga tëj ñu ne alkande la ci ñoom te fekk na xëy na du alkande ci ñoom defar la ci ñoom xam nga lu bon am na benn xalaat boo xam ne ñi nañ koy faral di wax yàlla da buy defar day mel ni koy yàq waaw loolu bari nañ koy gis xam nañ tubaab bi yëpp l'ordre mi ngi juddoo ci le chaos ci la ordre di juddoo te ji kooku nga xamante ni si loru na borom kër googu nga xam ne loru na ba tax mënutu la dem lorom googu dana am jeexit bu mu def ci njabootam bi moom def ci njabootam boo xam ne détermination bi tax ñu nekk suba président wala milliardaire looloo koy indi Allahu akbar est-ce que dégg nga wax ji wallaahi yàlla namm la ci ñoom doo njabootam googu bu subaa ñu nekk ay ministre nekk président nekk milliardaire nekk chef d'entreprise comme nit ñi côté dërëm bi rek la ñu gisee moo tax may waxee côté boobu dëgg la suñu côté xaalis bi rek la ñu gis côté li nga am li détermination bi tax xale bi jóg nag teg bakkanam ci ut circonstances yi moo koy teg lii ko dal baay bi bu ko daluloon baay bi kon ne di leen indil añ ak reer ak ndekki di fay lépp di fay courant dañuy soyoo njax dañuy tayel du ñu xaru ci jàng mi du ñu rayante ci utub dërëm du leen jaral lu sori dañuy taxawal bu yàggee sax peut-être dañuy mujj def yu ay drogue di def yoo xam ne parce que xiifuñu sonnuñu jaaxlewuñu xamuñu coono ay plaisir rek lañ xam finalement dañuy mujj di drogué wu mujj bàyyi ñàkk diine ñàkk seen imaan alku bu dañuy mu alku àdduna alku alaxira gis nga ñaar yi am bu boobaa waaw dañuy ñàkk àdduna parce que dañuy mujj nekk ay drogué wala nekk ni ñu alku ñoo xam duñu liggéey mënatuñu liggéey seen bu demee seen bàyyi dundee ba màgget dee bàyyi leen fa dañuy mujj tasaare lépp torox ba mujj gi dañuy jël drogue ba mujj gi seen diine day dem wala ñu dugg ci lu ñu wartu dugg ba tax ñuy ñàqu àdduna yàqu alaxira wallaahi macha allah xam nga gis-gisu nit du egg foofu léegi nag beneen bis desit mën na nekk ni seen gëm yàlla seen diine parce que ni li koy indi mooy loolu ñuy dund épreuve yooyu ci li ñuy demee ba découvrir am xol bu naqari am lu leen metti di kërti dafa leen di bâtir dafa leen di dëgëral dafa leen di def yeneen nit yu am beneen philosophie dafay dem ba mën na cultiver seen iman seen gëm yàlla mën na ko defar mën na ko développer ça dépend ci nit ki ni muy xalaate nit nag liy defar gëm yàlla mën na ko weddiloo yàlla maanaam nit ku nekk la gëmloo yàlla keneen looloo ko weddiloo yàlla am na koo xam ne coonoo tax mu gëm yàlla am na koo xam ne coonoo tax mu weddi yàlla am na koo xam ne ñàkk moo tax mu tabe maanaam dafa dund ñàkk sonn yàgg ñàkk bi mu demee ba am dafa tabe ndax dafa comprendre ñàkk ni mu mettee am ñeewante ci ko ñàkk am na koo xam ne ñàkk moo def ci moom wow xol ba bi mu amee du maye fu mujj soxor gis nga lépp mi ngi dépendre ci nit ki moom nan lay nan lay réception bi muy am ci yi nga xam ne dal na ko ci dundam événement yi ko dikkal moom ni mu koy traduire ni mu koy interpréter moo koy defar mooy def nit bi mu doon li nga dund ci sa àddina ni nga koy interpréter moo lay construire nga def la positif ou négatif parfois yàlla nag dina xàmmee
ki muy def positif ak ki muy def négatif. dana ko xàmme moo tax borom kër googu kon yàlla mën na ñëw yëkkati ko xañ ko loolu pour que njabootam gépp réussir ba pare texe àdduna texe àllaaxira mais détermination bi tax loolu am ci ñoom lii moo koy indi. te li may wax noonu ñu bare bare xam nañ ko gis nañ ko. yàggaa gis ñoo xam ne sonnoon moo tax seen doom yi rayante ci ut wala ci jàng wala ci leneen ba am. parce que seen i baay dañoo sonnoon. bare ngir ñu ngeen xam ñoo xamante ni si seen i baay dañoo am moo tax ñu mujj yoo njax. waaw mujj di drogué di taxawaalu du ñu liggéey parce que seen baay dafa am. kon donc nit tëddeewul naanu yàlla fi muy gisee ak doomu aadama fi muy gisee bokkul. yàlla lu mu def rek moo gën effectivement yàlla lu mu def rek moo gën parce que yàlla du def lu bon. macha allah yàlla lu mu def looloo gën macha allahu taala yaa ngi tax sax am na sama benn jigéen bu nekk France nee dafa am benn dëkkandoom boo xam ni ivoirien la. ci diine islam la juddu màgg ci. mais comme yaayam bokkuloon ci diine islam mais papa ma ci nekkoon yar leen ci ba ñu nekkoon ci ba màgg ci mu jógee Côte d'Ivoire ñëw France bi mu ñëwee France am fa benn doomam boo xam ni da ko yore woon. doom ji baax lool macha allah di liggéey di am xaalis yaru nekk ci li mu war a nekk xëy benn bis mu def soog ñàkk bakkanam. yu ñàkkee bakkanam mu ñëw ci moom sama xarit bi ma lay wax ni ko yàlla dara moo tax mu rey sama doom ji nga xam ni bàyyi na fi ay borom ñaari tur yi. bàyyi na fi amuñu ko benn njëriñ ci kaw suuf. mu bàyyi leen fi pare rey kii. nee moom ci la génne ci diine. gis nga ko. waaw ci la génne pour dëggal li nga wax nii rek. ci la génne moom ci diine moom. effectivement am na keneen koo xam ni bi ko loolu dalee ca la demee dellu ca yàlla nag. bi doomam deewee nag ci la nag jox léppam yàlla. allahu akbar ba faf diineem gën caa yëkkatiku mu dee àllaaxira texe doom ja texe. allahu akbar ndax doom ja dafa dee ci ngoneel texe moom it diineem gën caa baaxee ba faf mu texe. macha allah mu nangu dogalu yàlla moo tax li nit lépp mi ngi dépendre ci nit ki rek. li may wax noonu lépp mi ngi dépendre ci sa comment dirais-je sa interception sa je veux dire ni ngay recevoir li lay arrivé. raisonnement bi nga cee am philosophie bi nga cee am ni nga koy interpréter. ni ngay interpréter les événements. loolu moom moo lay defar. moo tax en réalité amul lu metti ak lu neex. damay wax souvent man ni amul lu metti ak lu neex. amul lu tàng ak lu sedd amul lu diis ak lu woyof ça dépend ci sa perception sur les événements. ni nga koy accueillir. ni nga koy jëlee rek. dara rëyul dara tuutiwul dara mettiwul dara seddul lépp mi ngi dépendre ci nit ki. lépp mi ngi dépendre ci nit ki ni muy jëlee les choses. macha allah xam nga tey jii Ndiaga su ma doon ñëw sa kër jàpp sama xel ni bu ma Ndiaga de xam naa bu ma ñëwee dina ma jox 300 000. nga ñëw nga jox ma 100 000 rek day tuuti. dëgg la waaw su ma demoon seeti président Diomaye ñëw toog sa waay maa ngi jàpp sama xel bi ma ñëw maletu million lañ malet bii def ay millions lañ may jox. mu jox ma 200 000. wala 60 000. waaw damay feebar 200 000 parce que pourtant 200 000 xam nga lu bari la. waaye bari la mais dama ko xeeb. parce que lépp moo tax dafa tuuti ci man safuma dara. ndax la nga doon xaar parce que la ma doon xaar. gis nga loolu mooy sama perception sur les événements. waaye nag yow bi nga dikkee ci Madiama bu ma demee dina ma jox 300 000 ma ñëw ma jox la 100 000 mu tuuti mais bi ngay dikk ci man daal ni xam naa su ma demee ci Ndiaga dana ma jox 2000 francs ma passe. nga ñëw nga jox ma 10 000 day bare. waaw day dëgg te pourtant bi ñu joxee 100 000 yi dama ko xeeb mais bi ñu ma joxee 10 000 yi dama ci kontaan. parce que li ma doon xaar ci 100 000 yi dafa ëpp. 100 000 mais li ma doon xeeb ci 2000 francs yi li ma ci doon xaar li ñu jox nga ëpp. moo tax 10 000 francs yi rëy ci man. bare parce que 2000 francs laa doon séntu. fii nag 100 000 francs lañ ma jox dafa tuuti parce que 300 000 laa doon séntu. moo tax 100 000 bi tuuti 10 000 bi bëri. donc dépendrewul ci quantité monin bi xaalis bi ñu lay jox. mais mi ngi dépendre ci li nga doon xaar. donc lépp ngi dépendre sa perception sur les événements. moo tax nit ki ni muy traduire yooyu. mooy tax li metti ko li koy neex ko wala li koy naqari ko. wala lu ko waroon a tiis moo tax lu nit di naqaru nit a ngi yor lu ko gën a diis te naqaru. walaay dëgg la. waaye lu nit di bëggee nit am na lu ko ëpp fuuf di naqaru am naqar. kon dépendul ci mbir mi ngi dépendre ci sa perception sur les événements. macha allah kon nag mi ngi noonu sama benn doom ndeysaan dafa am ku ñëw may leen kenn ku ne fukki dërëm comme yàgg na ci koñ bi te mosu leen may dara bu may may kenn ku ne fukki dërëm mu daal di ñëw ci sama doom ju mag gi ni ko lii nag pour lan la. mu ne ko sawaay moo ñu ko jox mu ne ko day sarxe wala mu ne ko dama nga laaj ko. wallaay day sarxe mu ñëw laaj ma ni ma wax dafay sarxe wala comme dala ko may kay nee dala ko may jàppan dala ko may rek. waaye kenn ku nekk ni ngay accueillir lii ñëw ci yow macha allah beneen laaj bi. kii dafa ni le 22 bi ñu génn. dafa dégg ni suuf si dafa daw bu baax. dafa daw ni mu doon
allure bi mu daw. gëj na ko daw. ci 22 bi ñu génn. léegi mu ni allure boobu mu daw moom suuf si. ndax du am benn effet bu mu def ci suñu dund ñun. ci environnement bi ndax du ci dara ci kawnu bi. ndax dafa yëg ni fan yi yenn ci dëkk Europe yi dafa am suuf su fa yëngu. muy ndax daw bi suuf si daw noonu le 22 bi ñu génn. daw boobu noonu. accélération ak waaw ndax du def dara ci jaww ci kawnu bi. wala déet ak nawet bi ni mu taxawee nii. ndax loolu géewu ci dara wala déet. waaw xam nga yooyu dafa daan faral di am du tey la mës a am. yàgg na di am suuf si parfois mu def ay accélération mais accélération yi nag lu insignifiant la maanaam vitesse de rotation bi. mooy jékki-jékki rek tourner yokk tuuti gën a gaaw tuuti. mais ay fraction de seconde la. da koy def yooyu noonu yow doo ko sentir kenn du ko sentir journée bi mais dañuy gis ne journée bi gaaw na plusieurs secondes. quelques secondes de plus wala de moins. bu fekkee ne parfois day accélérer parfois day ralentir parfois yu suuf si jékki-jékki mel ni ko ralentir. dox ndànk maanaam vitesse de rotation bi sur elle-même. xaw a yeex. nga xam ne dañuy journée bi day ëpp par exemple 2 secondes wala moitié seconde 1 centième de seconde wala quelque chose de comme ça. yu tuuti la yu insignifiant mais loolu quand même mën na am impact. malgré ça mën na am impact. rotation yooyu accélération yooyu wala wàññi yokk vitesse gi wala wàññi vitesse gi. mën na am benn impact parce que dafay jouer ci noyau globe bi. parce que bu accéléré rek noyau globe bi. moom tamit dafay accéléré. accélération boobu nga xam ne dafay pousser magma bi gën a def mouvement plaque tectonique mën na provoquer ay collisions yoo xam ni wala mu créer ay failles yoo xam ni mën na génnee benn énergie tax mu créer benn tremblement de terre. d'accord parce que waxoon naa la fi tremblement de terre yi. ay failles la. ci plaque tectonique yi ñaari plaques yi bu ñu dajee nii benn bi day baissé wu di wàcc ci suuf beneen bi di glisse ci kaw beneen bi. bii glisse ci kaw beneen bi nii parfois day plié wu nii lemu bu lemu nii moom yàgg daan ni tëf. bu dee tëf noonu day dégager benn énergie loolu mooy dar ci suuf si mu trembler comme plate boo dóor ci suuf mu ne trrr. d'accord ñu tremblement de terre donc accélération bi peut-être mën na provoquer loolu. mais mën na parfois ñu gis ay changement de pôle aussi dafay am si planète bi mais ce n'est pas des pôles mais des pôles magnétiques. c'est pas le pôle nord et le pôle sud mooy inversé wu. inversement des pôles nekkul ni inversement boo xamante ni si le pôle nord dafay jëm suuf le pôle. Comment dirais-je le pôle sud yéeg ci kaw. non c'est le pôle magnétique. c'est-à-dire noyau bi ci suuf bi ci biir globe bi. moom mooy boule boobu mooy inversé wu. léegi nag loolu tamit mën na provoquer beaucoup d'événements mën na provoquer ay événements ay catastrophes yoo xamante ni si mën nañ ko bañ a comprendre. le pourquoi et le comment mën na tax mu provoquer ay tremblements de terre te ragal nañu dina am ay changements de pôle d'ici quelques années. le pôle magnétique dafay inversé wu. l'inversement des pôles magnétiques donc bu inversement yooyu bu amee dafay jouer ci globe bi bu baax a baax yooyu nag suuf si nag bu accélérer vitesse am wala mu wàññi ko ñaar yëpp bu ci am dafay nasaxal dund. d'accord boo defoon bu sérieux bu constante maanaam bu accéléré woon accélération bu continuer dafay tax attraction gravitationnelle bu suuf si. day augmenter wu donc pression yi ci kaw suuf si day gën a bëri. nit ñi dañuy commencer di sentir ñuy am ay problème mu cœur. circulation sanguine bi dafay commencer gën a jafe sa deret ni muy circuler sa yaram. day commencer gën a jafe sa xol bi day gën a am ay difficultés pour mën a pomper sa cœur bi. say pensées day commencer di gën a difficile sa nopp yi bu yàggee day commencer mel luy fatt dootoo dégg bu baax sa respiration day gën a dëgër. gàncax yi dañuy am ay difficultés pour mën a pousser géej gi dafay commencer di déborder beaucoup d'événements léppay déréglé en quelque sorte. ni ko yàlla réglé millimètre près. bu yokk woon wala mu wàññeeku rek catastrophe la. mais yokk yi muy am ak wàññi moom lu insignifiant la moo tax. mais bu wàññeekoon tamit vitesse bi continuellement. foofu tamit nit ñi dañuy am problème. les gros vaisseaux sanguins dafay commencer di gonfler wu ci sa biir deret ji. azote bi dafay commencer passer à l'état gazeuse. sa xol bi day gonfler di rëy. nit ñi seen thorax yi seen dënn yi day ngande day def nii. suñu yaram yi commencer di sew. colonne vertébrale yi day décroché parce que attraction bi war a am amatul. est-ce que comprendre nga. attraction gravitationnelle bi nga xam moo ñu fixé moo ñu daaj ci bopp ba tax suñu yax yi. digg ginnaaw gi tegalantoo sosantoo. bu teggee ko yax bi day décroché wu nii day mel luy décroché wu di jóg di yokkeeku. day mel ni nit ñi dañuy yokkeeku. donc déréglage yu bëri moom tamit lay indi ci li nga moo tax yàlla ni mu ko réglé. millimètre près taille bi ni suuf si toll vitesse bi muy tourner sur elle-même ak temps bi muy def ci lépp ak distance bi mu may soleil bi lenn lu ci nekk bu ko yàlla changé woon millimètre près lépp yàqu. moo tax réglage la boo xam ne équilibre bu parfait la
moom la yàlla defar noonu moom la lay wax ci sortu rahman xaw ma ci sortu mulk barakallahu alhamdu. macha allah am na solo xam naa ni waxtu waa ngi daw te war nga dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jeexal ko. waaye bëgg naa jox benn laaj bii rek nag. waaw nga comme yaa ngi ci yaa ngi toll ci tontu laaj yi ma jox la ko rek benn yoon nga tontu ko doog a dugg ci yonent bi kii dafa laaj ni da nga fi waxoon ni léeg-léeg weer wi bu léeg-léeg mu xaaj. mais xaaj bi muy xaaj nekkul ni dafa xaaj mais dafa maanaam suuf si. dafa làqu dafa làqu. moo tax dafa nekk maanaam dafa nekk ci ginnaaw suuf si. waaw léegi nag mu ni léegi da ngay gis weer wi ni mu xaaja noonu. ca xaajit ba. la nëbbu ca weer wa. waaw da nga fay gis biddéew ba fay génn. waaw mu ni côté boobu biddéew dafay génn muy loolu dafa génnul suuf si. wala la moo tax weer wi mënta génn ba pare moom muy génn. ne loolu la bëggoon la. loolu xaaj bi bu xaajoo ba pare. xaaj bi xam ne dafay mel ni yow mi nekk ci kaw suuf si ni muy tourné da ngay commencer seen d'autres étoiles mais globe terrestre bi partie bi mu nëbbu ci weer wi loolu doo ko gis loolu dara du ci feeñ. mais weer wi fi mu yem boo ko dépassé da ngay gis biddéew. d'accord est-ce que comprendre nga fi ma wax. si. léegi li ko féete kaw souvent loolu mi ngi am ci bu fekkee dafa xaaj deuxième phase bi maanaam xaaj bi xam nga xaaj bi boo ko seetloo léeg-léeg xàppatiku bi. waaw day féete nii. waaw léeg-léeg mu féete nii waaw. waaw kay mooy décroissance ak croissance léegi nag moment bi nga xamante ni ci croissance la nekk xaaj bi day féete suuf. day féete suuf. day féete suuf moment bi nga xam ci décroissance la nekk léegi xaaj bi day féete kaw. moo tax ki nga xam day observer. boo xool di ko xool ba mu ñëw au zénith maanaam ba mu ñëw ci Badar weeru Badar. ba roona après day commencer décroissance léegi nag di lelli côté bii chaque jour mu lelli ko tuuti suuf si nëbbu ko tuuti benn partie bu ndaw. mais biddéew yi ak weer wi fa ñu nekk sorowaayu biddéew yi weer wi lim la mën a nëbbeeg biddéew yi bariwul mënu la nëbb biddéew yi parce que da ngay gis ci wetam ngay gis. d'accord. en réalité nekkul partie bi nëbbu ci weer wi moom ngay gis mais ci wetam ngay gis. wetam ngay gis biddéew boo xam ne ay milliards d'années lumière la. fa mu nekk donc biddéew yi ñoom ak weer wi dafa mel ni kër gu nekk Ndakaaru nga teg benn bal ak benn écart ci wetam à 1 mètre ak diggante biddéew ba ma nga Fuuta. kon biddéew bi moo ëpp weer wi. amee 1000 fois suuf si sax moo ëpp weer wi rëyul suuf si moo ko gën a ngande 3 fois. loolu du neex dégg. waaw. suuf si ko ëpp 3 fois mais jant bi moo ëpp suuf si 1 million de fois mais biddéew yi ñoo ëpp jant bi 1 million de fois am na biddéew yu ëpp jant bi 1 million de fois. am na yu ko ëpp 1 milliard de fois yu ëpp jant bi 1 milliard de fois. waaw jant bi biddéew bu ndaw la biddéew bu ndaw. yàlla daal mooy yàlla daal. waaw yàlla daal mooy yàlla. te boo jëlee suuf si ak biddéew bi ak jant bi dafa mel ni benn égat ak néeg. maanaam néeg bi ni mu gën a rëy égat bi noonu la jant bi gën a rëy suuf si waaye suuf si weer wi moom 1/3 la ci suuf si maanaam boo divisé woon suuf si ñetti cër benn cër bi moo tollu weer wi mi ngi tout près jant bi maa ngi de loin. macha allah am na solo loolu leer na yow Oustaz